ba may jox Mouhamed nii da ngay xam ne yàlla rek a tax ak jëmmi sëñ Tuubaa ak bëggam lu baax ak xeñam lu baax ak gis waaleykum salaam wa rahmatullah waaw waa jàmm xëy na ak gis bopp suñ borom won na ko te booba jamono loolu dafa yàgg te it fa mu féete woon it fu ñu xam la fu ràññeeku la it foo xamante ni doo ko laajte kon am na ko bu yàlla dogalee nga gis ko am yéene ci moom am taxawaay ci moom ak doyloo ko yaakaar kooku mel ne am na la ko suñ borom bi subhaanahu wa taala wéy ñu leen mu daan wax ak man lu daan waxtaana lu bare ba may nekk foofa ba bi may nekk ci kër Abibu Goog gi ba bi may nekk ci kër soxna Ndeye Guèye ma ne suñu borom dogale mu jóge Mouhamed mi dama maa ngi koy wax yaay bi léegi ma ne ko mooy ci njaboot gi koo xam ne ni ma sama wayjur joxe woon sëñ Saliou ni la ma ko wayjuram joxe man sama wayjur góor bi may jox sëñ Saliou ci sama gannaaw wayjuru jigéen la ma jële jox ko ne ko du fi des moom yàlla daa dogaloon moom muy borom xaal di murit saadex boo xamante ni man min jur lay waxuma ko waaye doomu sëñ Tuubaa yim jamono te lépp di dale sëñ Fallu mi ko yar ba ci sëñ Saliou mu mujj ñoom ñëpp ko seereel booba sëñ Saliou daa ñëw ci kër ga mu doxee noonu nii ne ko nag du fi des kuy bootu nga ne du fi des boole joxe ko ba noppi ne ko may naa la ko te du fi des waaw sama waajur ñu gën naan ma yow bi ñu yoonal sëñ Saliou bis bi sama di ko nettali dañ la caa waroon a boole ndax sa bàyyi dala ko mayoon waaw ba ni ma matee dem daara matuma ko sax ndax booba lu ñuy defal ko dañ ma koy defal maa ngi koy fàttali bu baax waaye amul lenn lu dul lu ñuy defal pour tànk dañ ma ko doon defal mu jël si ma ci oto boo ko ñëw sëñ Mbàkke Ndoye ma yor oto bi ma ne fa suqi naa sàmm naa gortal naa yor naa ndab tàngal naa café bay naa lépp def naa ko yàlla dafa dogal sëñ Cheikh mii ngeen fi dajal sama jëwriñ la woon ca daara ja waaw sama mbokk la ci wét yëpp waaye nag noo nekkoon da woon jàpp ndal te xaw moo ne mi ngi fi léegi bi may wax Xaadim na ko waxal gan ñëw ci saal bi ma ñëw mu ne ma am na ko sant Mbàkke ko fi nekk de ma ne ko comme loolu mu ne ma sëñ Cheikh ma ne ko xam nga kon yàllaa dogal daje gi dëgg la fu ñuy jaar rek suqi waxuma la sax suqee ki ratu wala forcette yi daan jëree waaye sama loxo yi sax suqee naa ko te booba daara jeen métti na métti goog nii ñuy waxee ak nam demee bokkutoon sëñ Cheikh mi xam na cere yenn xam na yéen mbettool cere yenn mooy cere joo xamante ni amul ñeex amul laalo xam nga léegi fii ne ñuy wut yàlla xamutuñ niñ koy wute xamutuñ fuñ koy wute dañuy tañax rek di dem waaw léegi-léegi da ngay séen ku dox ba suñ borom defal ko tawfeex nga yow bi nga koy gis yaa ngi ko séen ca kaw waaye xamu nag fa mu tàmbalee ba ak si foofa su ko defee nag nu la neex yow nga xalaate ko nu la neex nga gise ko nu la neex nga dégg ko fekk nit ki dafa am ay jaaruwaay yum jaar ñoom sëñ Cheikh ñii bi ñu ñëw got wala ñu ma fekk boobu man li ma la wax ni lu gone yii ma war a mag waaw booba waaw dégg nga métit wane it nag dund nañ ko daa nga téela sëñ Cheikh mi bokk nañ ñu bu ñuy fanaan bokk nañ ndab lu ñuy sukk bokk nañ tool bu ñuy xëy mu doon sama jëwriñ xam nga daje jeex na yaa ngi dégg kon lii daje gi day mel ni meneen mbir la ci suñu borom bëgg a wane cere ji mbettwol mooy cere joo xamante ni tey dugub joo xamante ni day nañ ko jële ca jaag ba bojj ko duñ ko soqaat noonu lañ koy boole lépp rek def ko bu dee cere lay doon bu dee dugub lay doon léeg-léegi dund bi dana fa yàgg goo xam ni lay ñëw dana am ay sax yu sew ak ay gunóor yu sew loolu dafa mat a wax yaa ngi dégg ca laax bi du am suukar léeg-léeg ci faay li bisaab lay doon bisaab bi du am suukar
yaa ngi dégg li ma wax te léegi-léegi dana fekk yow nga xëy tool ca fajar laa la wax maanaam tey julli suba du la fekk ci kër gi sëñ Cheikh ñi xam na ni tey am na jamono boobu buñ koy xëy tool bu dee ji la mbaa ñuy déqi maanaam da nga yegg doo gis tracé gi da nga dégg ca toole laa doo gis tracé gi fi ngay teg tracé gi da nga taxaw mu xaw a leer tuuti nga door a war a mën a dem nag yi war a mën a deq te da ngay takk di liggéey ba 2 heures ci bëccëg koo xamante ni yow ba ngay ñëw ci tool yi asamaan sirgul ba nga mën a xàmmeeg tracé nga takk ay nag ba 2 heures nga door a lonki te tuuti ngay toogaat fanweeri minute wala waxtu lonkaat boo lonkaatee janta soo ñàkk da ngay demaat ba doo gis tracé gi rek nga door a ñëw ci diggante boobu lu fi xaj te li ngay jëfandikoo lii ma la wax laax bay jóge jeex na ginaar moom doo ko teg bi xaa dégg ko waaye doo ko gis fekk nga mu tëdd laax bi ba buñ ko yanoo ca séddale ca kër ga bala ñu koo agsil ci tool yi laax bi day dox seet dugg guy dog def ay dagg-dagg ñun kaw yi da nga xam loolu waaw yaa ngi dégg te faaw nga fas ca li ma lay wax it gunóor yi ma la wax nii ak sax yu sew yooyu da nga koy gis ci kaw waaye faaw nga def ci it mënta ñàkk dégg mooy tax nit it doo seen nit ca kaw rek jekki-jekk te xamoo nit ki fan yoonum aw waaye loolu lépp it bu ca nit di jaar na ca jaare pas-pas na ca jaare yitte fi na gone yi ne ci daara ji dama leen wax ne ku ci dem ba mu wóor na ne ni mënutoo toog ñëwal ma ñaanal la nga dem est-ce que ku ci sab xol nangootul rek ñëwal ma ñaanal la nga dem ndax boo dimutit njariñ duutut amat jeex na man ba may def lii may def nii di ko wax nii ma koy nettalee lu ma mas di yëkkati xol bu toj laa ci am te loolu moom yàllaa ma ko móole ndimbal la ndax ba may toll ni ñoom ñii lu ma mas di yëkkati fas yéene liggéeyal Serigne Touba te yàlla rek tax laa ciy fas loolu ndimbal la kon damay xam ni man bu ma koy xalaataat sax wuruma àgg ci am moomu xel waaye yàlla ma ko dimbali taw feexal ma ko waaw ci loolu laa ne di ca de ba fii ma toog di wax est-ce que waaw riccuuma dara nag ci lu ma mës a yëkkati di ko def ngir yàlla ak jëmmi Sëñ Touba ndax nit dana ne ci kër ron kilifa nang fa war a nekke mën naa des mën naa sabab boo liggéey ci saw dundin yow ndax yow léegi mi ngi mel ni tey nga nekkoon fii rek di julli baa ngay def leneen andut ak xàmmee andut ak ràññee andut ak yéene moom daraa yem ba man soola loolu doo nga lay doon pënd bu yo saaro képp lay doon da am benn solo waaw moom si Mourou mi day nekk ci daal loolu tuuti la nii sëñ bi da ko daan wax Baye Mourou da ko daan woy Baye Mourou googu nag man yàlla na maa xam sax lu mu dund waaye ginnaaw bi laa xam lu taxoon daan wax Baye Mourou dañ ne soxna Bintu sama mag ñoo bokk ndey bàyyi dama nekkoon ci kër seen bi ba ci njëriñ daa def léegi nag su ma ko soxlaa su ma ko woyee sëñ bi laay jot su ma ko woyee mu ne ma sëñ bi dina maa bëgg nga feddali ma sama kóllëre ak sama diggante moom te xam ne maa ngi koy ñaanal fu ma toll daan sëñ bi tam si saa bi ni ma moom ko nett ay yoon sax dama moom day waajuram sëñ Mourou Adjara ba may nekk njariñ dafa am bis ma taseeg moom ci mbedd mi ma daal sumi dàllam ak bekk mi yor persol teg daal di koy nuyu ne ko man sa Baye Mourou Adjara sa jàmm baay maa bëgg nga ràññee ma ba foo ma gisoo te xàmmee ma moom la sëñ saa bi ci bopp moom wax loolu moom nett loolu ne ma man sa jàmm baay sa Baye Mourou Adjara sa jàmm baay damaa bëgg nga ràññee ma fu ma la gisati fu ma la nuyootee nga xàmmee ma xam naa ne kon dafa mel ni kóllëre googe da ko wéyal si Mourou mii loolu la jàpp kon moo tax na da ko fonkoon fonk koo xam ne moom ñu mënu ko rek kenn daanaka ci gone yi loolu moom sama seet laa ci moom ndax ba ma fay nekk ba man sama gone la woon ñoo doon waaw léegi sa Baye Mourou googu mu doon wax nag kon dëgg looloo taxoon mu li ko sa Baye Mourou Adjara sa jàmm baay moom it ñu duppee ko si Mourou moom moo tax mu di ko wax loolu nag bu ginnaaw bi laa ko doog a xam ne loolu la jublu kër gu mag ñu def yëpp dina ko sëriñ bi ba sëriñ bi wàcc mujj Baye Modou googu li nga waxee sëñ Cheikh sëñ Moustapha Gueye daara nett li na ma ni
sëñ Saliou bu ma saa dikk ci moom kon am na ci yoon woowu daa sumi mbaxana mi moom sëñ Saliou sumi dàllam fekk sëñ Mouda Jara ñu toog nii mag ñi dama lay wax ne niñ meloon ci ak taalibe mooy li sëñ Cheikh di wax dama ci dolli leneen sëñ Moustapha Gueye ne ma bi sëñ Mouda Jara séenee sëñ Saliou dane ko solaatal sa mbaxana mu sol ko kaalawaatal mu kaalawu solaatal say dàll mu sol ko jox ko sees bi mu toog ci suuf ne ko man sa jaamu bàyyi rek laa moom kër googu moom noonu lañ doon doxe sëñ Mouda Ajara moom moo jur sëñ am di mu jur ma man duma ci faral sax di waxtaan nag waaye nag mën naa cee waxtaan lu doy li nit ñi di waxtaan nag waaye yàlla dafa dogal nit lim dund daa gën a wér li nga koy nettali lim yëgit daa gën a wér li nga koy nettali ndax daara ji tey fii ne am na ñu fi ne ñoo xamante ni tey li ci ëpp la leen dugal ci yoonu murit yàlla tawfeex ja fii la ko awale xamuñu woon sax fii Tuubaa te am na melo wow buñ la ci yarutoon toqi la ci ñooña amaana yëg-yëg bañ am ak nañ dund sëriñ bi duñ ko du defar am na ci ñoom it suñ borom dogal na bi ñu fii dikk it am na fuñ nekkoon ci ay kër yu mag waaye ku ci ne da lay wax ne la xëy na de li ma yëg fii dund ko fii man naa am lu ëpp loolaa nga fee waaye nag lii fii laa ko dundee fii laa ko yëgee sëñ Modou Ajara moom it ci ñu gor Tuubaa la bokk ba fi dëkk bi ba fi dara néewut ci ñu ko gor la bokk sëñ bi it bi muy nekk Daaru Salaam ak Mbàkke di réer ci ñi ko daan feeñal ci la bokk ñi ko daan topp di ko xeeñ ba indiwaat ko ci la bokk boo jëlee fukk ak juróom benn yi nga xamante ni ñoom la sëriñ Tuubaa bi muy jógee Daaru Salaam bàyyee maam Cheikh Anta juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent ne ko duggal ci seen biir muy téeméer ña ca des fukk ak juróom benn yi mu àndal sanc di ñëw fii ci Tuubaa ca la bokk kon kooku ba muy ànd ak sëriñ bi yàgg na ca Tuubaa ju njëkk jële ki gor sanc ba sëriñ bi dëkk fi juróom ñaari at jëm juróom ñett jóge fi dem Mbàkke Bari door fee jógee dem ci géej gi bi mu ñibbisee lañ njëbbal gi takku waaye ña toppoon ci njëbb wa saabiqoona al awwaloona ñooñu ñu néewoon lañ te ñooña ca la bokkoon bi ñuy nekk njàppandal maa ngi fàttaliku sëñ Fallum sëñ son yi bu mii am na jamono bopp moo fay sunu jëwriñ Njoogu Njaay Njoogu man bu ma sëñ bi daan woo danaan wool ma bàyyi Moodu waaw loolu la daan wax Njoogu nag di ko laaj sëñ Fallum sëñ son yi bu moomu bis mu ne ko ndax njabootuk sëriñ bi ñoom li leen sëriñ bi di jur danoo jaay seenu njureel jëndee ko ak taalibe ni nga xamante ni bokki sëriñ bi yëpp noonu lañ def ñoom noonu lañ def waaye tëriwti nag ñu xam bokk gi doon ko dundal ñoo ñi nga xamante ni bàyyi lañ ci ñoom it ñu weg leen jox leen cër ba leen yàlla jox ñoom tamit ñoom it bañ nangoo li suñu borom dogal ci sëriñ bi loolu it sëñ Fallu moom la mu ko ca wax dana ko damaa defee ni ki ñu ko tudde la waaw day sëñ Modou Ajara it bàyyi la ci sëriñ Saliou ndax dooy bàyyi la ci sëriñ Touba waaw loolu moo waral loolu